Sénégal na ngeen abonné. yow mii seetaan vidéo bi te abonné goo ñu ngi lay ñaan nga abonné nii rekk la du la dikkee dara te dana tax nga dooleel ñu ci suñu liggéey vidéo bi dina teel a egsi si yow saa yuñ ko dugalee bul fàttee like vidéo bi te di ko partage. jiital ci nuyoo bi président bi Serigne Mansour Ndiaye ndax comme ni ko imam Diaw waxee rek daayira ahlu mahabbati man seen kan laa loolu la yàlla def yéen rek dugu leen ci daayira boo xam ne mu ngi aju si kër Sëñ Omar Ndaw waaye waxtu bu ma mos a jóg jëm si Dakar sëriñ bi daayira ahlu mahabbati la may tudd te loolu it fonkel gu nekk ci seen diggante ak moom la ak yéeg-yéeg ak cofeel ndax li muy tuddee daayira ahlu mahabbati mu xam ne ahlu mahabbati El Hadj Omar Ndaw ngeen moo tax heure bu ma jógee jëm si fii rek daayira ahlu mahabbati la may tudd daf naa ma soo demee wool Mansour Ndiaye wala su ma ko waxut dana wax Baye Fa Ndiaye ne ko wool Mansour Ndiaye ne ko amee bopp ren nag moom moo ko waxal boppam sax far danaa wax na leen loolu kon loolu tegtale ne daayira bi ami bu ndaw moom seen gan la gan ak taalibe Seydi El Hadji Omar Ndaw yëpp la waaye rawatina nag daayira ahlu mahabbati su ko defee kon ñu ngi gërëm di sant teewaay bi di gërëm président ak ñi nekk ci gannaawam yëpp di sant di gërëm tam ki nga xam ne ci këram laa dal muy Serigne Bassirou Diaw nekk ku baax ku yaatu ku am cofeel ku am yéene ku mën a toppatoo nit moom ak ay soxnaam ak ñi nekk ci kër gi yëpp déggee nañ leen bu baax ndax gan moom li borom maqaama wax rek gan moom day nettali bu gisee lu neex dana wax bu gisee lu naqari dana wax waaye yaakaar naa fii moom amuñ fi dara lu ñu naqari lu neex rek lañ fi am kon ñu ngi bëgg ci moom di ko ñaanal di ñaan yàlla defal ko li bëgg te mu gën ci moom su ko defee imaam li nga wax su ngeen jëlee soxla diis nga ko comme li doon Sëriñ Bassirou wax rek ragalul ku jël soxla diis ko mu diis ko Seydi El Hadji Omar Ndaw man tam ragalul ma ku ma wax soxla it ma diis ko moom moo xam fu mu ko jëmee moom kon wax jooju nga wax dégg nañ ko bu baax te egg na suñ xol yal na ko yàlla def su ko defee yéen fi doon wéy téere bu am solo muy Yawaaqitul Faraa'id xam naa li ma bëgg a waxtaanee sax du Yawaaqit dama bëgg a waxtaan ci nasihatul ixwaan ci buntu bi ñuy wax mahaasinul adaabi waaye dafa am ñetti wëy yoo xam ne ñi doon jàng Yawaaqit dañ ko fi wëy léegi mu ma aussi am yëg-yëg muy waj ma la daa kullama takkoonu taj mawum li awliyaa yi muy lu rëy loo xam ne nit ñi war nañ si def taxaw seetlu ñu mën a xam ñun kiñ am mooy kan ñu mën a xam ñun kiñ am ki ñu yàlla jox kan la ndax su fekkee ne wax na ne waj ma la naa kulla maa takkoonu taj mawum li awliyaa yi mooy yàlla dajaleen ma lépp loo xam ne nekkoon nga di ko boole ci awliyaaw yi jox ma ko man Seydi El Hadji Omar Ndaw waaye amalewul ko ci boppam kese nag ndax lanaa la wax kon képp koo xam ne ñu ci kuréelam gi farlu ci yoonu tasawuf yàlla mën na lay dimbale sax li yàlla dajale woon jox ko awliyaaw yi mu jox la waaye lanaa gi tam mën na koy doon moom kenn kese waaye nag dañuy xam fu lay boole si suñu bopp ñu nit du dëgg mu ne yàlla dajale lépp loo xam ne dajale woon nga ko ci awliyaaw yi nga jox ma ko man Seydi El Hadji Omar Ndaw loolu dégguñ benn waliyu bu ko wax kon xanaa loolu tegtale ne moom Seydi El Hadji Omar Ndaw toog na ci bépp maqaamu moo xam ne waliyu laay toog na ci ak waliyu ba fu mën a ne maqaamu moo toog Sëñ Omar Ndaw toog na ci la ko dalee ci maam Adama ba fi samaani naa haasa mu deetu ne la waj ma la naa kul waj ma la naa faw sa daaray ni ayaa siqat yi maa ruhiyatil huddi yaa jaami ho yàllaaw mu ne dajaleel lépp loo xam ne maam taxe ñaari kër yi muy taxe ci àdduna taxe àllaaxira ànd ak gis yonent bi salaay salaam
loolu lépp loo xam ne texe la ci àddina di texe ci àllaaxira na nga ko dajale man si laaj ma jox ma ko man ak sama kuréel kon suñu mandaw kër la mënuñ ko fay te texe ci àdduna mooy nga am jàmm am dund bu neex am kër gu rafet ah di lekk yàpp di dund bu neex ah am jongoma ju rafet wala jongoma yu rafet ah dee dugg ci bàmmeel yàlla jéggal la xéwalal la fa bis penc ci taxaw yàlla baal la say bàkkaar loolu ku la ko ñàngal xadool na ko njëkk sa juddi kooku yow loo def ci moom rek war nga koo te sañu mandaw loolu la ñaan wañ man la naa faw sa daaree nit ayaa siqati te nag bu ma xem sax ci ñaari taxir waaye naa ko boole di gis yoon ci sallallahu alayhi wasallam kon boo amee ci àdduna texe ci àdduna xam xéwalu àdduna xam wér gi yaram ah xam mboolem xéwal goo xam ne doomu aadama da koy bëgg yàlla may la ko nga boole koo texe àllaaxira boole koo gis yonent bi loolu loo dese dese woo dara lépp man mu teg ci beneen bi ne waj man la naa xel ma bëx réy ni war na fa ahuma maal mu xaafaati tay mu ne na nga boole xam-xamu ñaari géej yi muy xam-xamu sharia ak xam-xamu xaqiqa la sa nekk njëriñ nag ma ko jox ma si dara jox ma xam-xamu sharia ak xam-xamu xaqiqa la ñuy jëriñ yëpp dajale ko man jox ma ko man si dara jox ma waaye nag boo gisee mu ne maal mu xaafaati mooy xaqiqa bi mu ci tudd ndax xaqiqa dafay xàndak nag yàlla may la jàmm ndax dafay am yoo xam ne su la sóoroo soo gaawut a dajee yónnent bi sallallahu alayhi wasallam lu ne mën a lay dégg moo tax mu ne ko yàlla dajaleel ma xam-xamu ñaari géej yi muy xam-xamu sharia ak xam-xamu xaqiqa wan naf ahuma ak seen njëriñ xam-xam yooyu la ci nekk di njëriñ na ma ko jox ko sama taalibe yi waaye nag dañ xànd ak jàmm nag buñ ci bew buñ ci def na ko su dul noonu nañ ko toppatoo comme ni nga ko diglee rek loolu la wax ci ñaari bay yooyu su ko defee li nga xam ne moom lañ jëloon décision pour waxtaanee ko mooy borom xam-xam kan la doon borom xam-xam fan la war a teew borom xam-xam lan mooy roolam ci société bii ñu ne te loolu suñu ma doo ci bindi moo tax téere bii di nasihatul ixwaan dañ ko war di ko tasaare adduna yépp a xam ko ndax actualité bu xew ci jamono rek Sëñ Omar wax na ci ndax borom xam-xam bu demee ba di jéng wala di wax lu koy nit ñi di xeebee kon addunaa ngi bëgg a yàqu ki nga xam ne bu nit ñi jaaxlee yow lañ war a laaj soo amee beneen comportement boo yoree bu duhur la la yàlla digaloon kon société bi ci yàqu la jëm da yàlla moo ñu waxoon fasaalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun laaj leen ñi xam ndem ngeen xamu leen dem leen ngeen laaj ñi xam ñu xamal leen kon ñi xam ne yàlla may na leen xam-xam ah ñu war a dimbale jaam ñi nga xam ne xamuñ ñooñu suñ rëccee ci seen xam-xam ba rek àdduna mu ngi bëgg a yàqu loolu moo taxoon na ñu jukki woon pour waxtaanee maxaasinu adab nga xam ne am na yenn ci ponk yoo xam ne Seydi Alaaji Mandaw jukki na ko ci ñu bëgg leen koy baaxee jubluwuñ ci nag wax kenn dara jubluwuñ ci itam xas kenn waaye xam-xam la boo xam ne suñ sëriñ bind na ko ñu bëgg koy baaxee ñi nga xam ne xañ na seen xam-xam eggagul foofu mu wax ne fal xelmu kal maliki sil maqaami wal xilmu kal wasiiri sil maqaami sil muqaami mu ne fal xelmu xam-xam kal maliki dafa mel ni ki buur sil maqaami kay borom ak parti waaye wal xilmu lewettam kal wasiiri dafa mel ni ki ministère sil muqaami kay borom ak place loolu la Seydi El Hadji Mandaw wax nee na xam-xam maanaam kilifa rek la bëgg a wax kilifa dafay mel ni buur ndax mu lay wax ci gannaaw ne la borom xam-xam bu nekkee ci biiri mbooloo dafay mel ni weer wu nekk ci biiri bidéew ndax moom mooy leeral mbooloo seel ngo moo tax mu ne borom xam-xam dafay mel ni buur boo xam ne borom ak pàtte la buur nag su fekkee ne yàlla daf la jox nga nekk borom ak pàtte nekk buur
dafay am noo war a comporté woo ba nit ñi duñ la ragal ba nit ñi duñ def naka su dul noonu waaye nag xam-xam lu muy bëri dafa war a ànd ak lewet ndax yàlla ismu halim dafa bokk ci turu yàlla yi nga xam ne sifa la ci moom mu wax tuwaaqirul habdu aw tafoo bi la niqamin li was fi xel mi loolu tegtale na kon baatu xelmu bi sifa la ci moom meloon lewetam gi moo tax muy yéexee mbugal ci képp koo xam ne mbugal xëy na ci yow du dëgg loolu moo war a tax nag ki nga xam ne yàlla may na la xam-xam yow itam nga nekk kilifa yi nit ñi nga war a am beneen comportement boo yore ba pare boole koo lewet borom xam-xam bu tàngee rek du baax borom xam-xam dafa war a lewet ndax lewet gi mooy dimbale xam-xam dégg nga moo tax mu ne wama a xàqa sawnu nafsi haalimi minal danaahati wa min masaalimi mu ne wama a xàqa ana lan moo gën a xeey sawnu nafsi haalimi ñongeeg bakkanug aji xam ci minal danaahati ci yu suuf yi wa min masaalimi ak ci tooñ borom xam-xam moom la bakkanam war a gën a ñoge ci muy def lu bon muy dugg ci loo xamante ni neexul yàlla neexul yonent bi ndax yow royukaay ngay doon moo tax lépp luy dugg rek dafa war a doon lu leer ndax ki koy gis di la ci roy su xamul li nga nekk lan la rek man day sàmm du la moo tax borom xam-xam bi moom moo gën a xëy ci moom mu ñogeel bakkanam ci yoo xam ne yu suuf yi la def yu bon ak wax lu bon ak dugg foo xam ne ku la fa fekk du la naw loolu borom xam-xam da ko war a teet waaye itam dafa war a teet tam dafa war a ñoŋe tam ci lépp loo xam ne tooñ ndax walaaw laa yuhibbu saalimin yàlla bëggut koo xam ne day tooñ te yonent bi moo wax ne ittaqi da'watal mazlum fa innaha laysa baynaha wa bayna llaahi hijaab nee na ki nga xam ne dañ ko tooñ diggante moom ak yàlla benn kiiraay new ci su ñaanee yàlla rek yàlla daf koy naw borom xam-xam bi nag xam na loolu du dëgg moo tax moom warul tooñ ndax moom xam na loolu mu ne wa inna awla naasi bil maru'atin wa adabin wa sunnatin makruhatin wa man i anfusi anir razaili haqqan sul xel maha samahili waaw mu ne wa inna awla naasi inna lu muy def day nasab lisim di rafaa xabar gàng ca bëy du ñaareel moo tax ma boole ñaari bëy di daf ne inna awla naasi naka ki gën a xëy si nit ñi bi maroo atin ci mbañu rus maanaam koo xam ne moom moo gën a am kers ci def lu bon ñu ne mu ne wa addabin ak ki gën a ay ci teggin ñu ne mu ne wa sunnatin ak ki gën a mën a màtt sunna ñu ne mu ne mu akkalatin sunna sa nga xam ne suñ wattu la wa manee anfusi ak ki gën a war a mën a tere bakkanam ani rasaay liñ ci def caay-caay ñu ne mu ne xaqan sa dëgg ñu ne soo xel bi mooy borom xam-xam kon xabar gi ñëw na maanaam sama xili ànd na jikko yu baax nee na ki gën a xëy ci nit ñi ci mbañ rus maanaam def loo xam ne da nga am kers ne lii bu ko nit gisee danaa ci am kers loolu ki ci gën a xëy ci bañ koy def mooy ki xam ne mooy borom xam-xam ki gën a xëy mu am teggin ci nit ñi boo toogee ci biir nit ñi jox leen cër ndax ñàkk jox nit cër mooy nga toog ci biir nit di wax joo xam ne ku la ci dégg du la naw loolu joxoon dèjà ñi nga tooga sax yow joxoo leen cër gis nañ ko fi ci yu bari du dëgg ki gën a xëy itam ci ñu mu màtt sunna mooy borom xam-xam ndax moom xam na li yàlla wax xam na li yonent bi wax ki gën a mën a tere ki war a gën a mën a tere bakkanam tam ci caay-caay mooy borom xam-xam kon borom xam-xam dafa am responsable bu rëy boo xamante ni dafa war a xam moom li mu am lan la du dëgg ndax li tax mooy li annahum xat warisu saadaati xat wusifoo bi akmali sifaati li tax mooy ñoom ñoo donnu sang yi te mooy yonent yi sang yi xam ni melal nañ leen ci gën say mat ci melo te mooy yonent yi moo tax mu ne li annahum naka ñoom xat warisoo donn nañ saadaati sang yi te mooy yonent yi naka noonu tam yonent yi mooy ñi nga xam ne xat wusifoo melleef nañ leen bi ak maali sifaati gën cay mat ci melo moo tax ñoom ñiñ donn ku leen donn da nga war a taxawaaye koo xam ne kuñ muccal la bañ di dugg ci loo xam ne boo ci duggee da nga gaañ sa njaboot
wala da nga gaañ sa famille te loolu ñu ngi ko fay gis ba lu bari dégg nga mu bëgg la wax borom xam-xam bi li nga xam ne yellut ci moom mu koy def ndax bu ko defee tam xebel mën na ko cay fekk moo tax mu ne xaqun alal xaalimi an laa yaxtuwa li daxawatin wal jamhe ay laa yasmuwa xadwatahu laa yanbaqi sawaaba wala yaqi nafsa biha xeqaaba nee na xaqun aji xëy la alal xaalimi ci aji xam ji an laa yaxtuwa ba bu mu jéego li daxawatin jëm ci invitation boo xam ne du invitation wu diina wal jamhe ak jëm ci meeting waaw loolu la wax wala jolog yi caaxaan yi ñuy def dégg nga mu ne xaqun aji xëy la alal xaalimi ci aji xam gi allah yaxtuwa ba mu jeewu dégg nga de li daxwatin jëm ci invitation boo xam ni du invitation diina wal jamhe ak meeting mooy mbooloo moo xam dañuy daje te liñ dajee du yàlla taxaw ay lim na ma ci loolu mooy laa yasmuwa bu mu yëkkati xadwatuhoo jéegam ya ci loo xam ne laa yabtaqi du te sàkku sawaaban yool wala yabqi te du ko bu fegal tam an naf sa bakkan ba bihaa ca invitation ba wala mbooloo ma xeqaa ba mu ko lam yàlla te loolu muy lu naqadee daw ci jamono jii ñu toll suñu ma ne nag borom xam-xam bi dafa xëy ci moom bu mu yëkkati jéegoom jëm ci invitation boo xam ne du ca sàkku yoolu yàlla te du ko mën a fegal tam mbugal ñu invité la ci place nga nekk borom xam-xam te ñi toog ci place ba yëpp xamuñ ci mbiram diina dara xamuñ ci mbiram yàlla dara waxuñ ca dara yow ñu invité la ngay borom xam-xam nga toog war fa représenté diina ba pare di wax waxi caaxaan gis naa si bu yàggul ci benn place gis kilifa diina yu toog di firi aaya alquran di ko waxee nu mu leen neexee naan fa isa xasamta gëmmal dóor te yow boo ne gëmmal dóor buñ gëmmee dóor mu dal sa njaboot te ki ngay wax gëmmal dóor moom xamul ne yow li ngay wax nii loolu la war a doo wala wartu doo loolu te yow miy wax xam nga ne li ngay wax wartu doo gëmmal dóor te am na lu jiitu loolu fax fu anhum mu fa moo jiitu isa xasamta fax fu anhum la yàlla wax yéen ne ko jéggal leen wastaxfirhum te nga sàpp man tam ma jéggal leen kilifa kay boo toogee moom nga ne ko jéggalal wooteel jàmm waaye gëmmal dóor xoolal dóor bu gëmmee dóor mu dal sa njaboot ndax yow mi taxaw di wax loolu war nga bàyyi xel taalibe yi nga xam ne ñu càkku si yow te nekk ci terrain bi di def li ñuy def du dëgg mais jamono jii ñu toll sëriñ si lu bari ñu muñ koy wax li tax mooy foo waxee rek ñu ne fa defar te sëriñ si faruñ fenn lu ne ñu ngi koy dégg sëriñ si na da wax lii sëriñ si nañ def lii sëriñ si nañ def lii sëriñ si nañ def mais sëriñ si mënuñoo ne di wax ndax boo waxee tam ñu ne kii nga faral boo waxee ci côté bii ñu ne kële nga faral kon ma war a def noppi du la voilà kon borom xam-xam bi war te yëkkati jeegoom dégg nga de jëm ci loo xam ne du ca am yool te du fegal bakkanam bi tam mbugal ndax loolu tey mën na indi mbugal tey soo taxawee ci biir mbooloo moo xam ne ñu ëpp ci mbooloo mi xamuñ lan mooy fa isa xasamta nga ne gëmmal dóor dañuy jàpp ne ñoom dañu war a gëmmal di dóor rek du dëgg te yàlla waxul loolu yonent bi yàlla def na maanaam loolu aay boobu mu ngi wàccoon ci xaswatul Uhud yonent bi ko saaba yi mooyee ci lam leen digaloon ba xéeféer yi mujj leen jekkuwaat bay rey si juróom-ñaar fukki nit la yàlla waxoon loolu ne ko yërmaane yàlla moo nooyal sa xol bi ñeen ci ñii nga xam ne nii ñooy saaba yi waaye bu fekkoon ne yàlla dafa ñaawal sa jikko ji ah ba pare taral sa xol bi konoon ñi nekk sa wàll yëpp danañ daw wëlbati ko romb la woy ah wala kunta fasan xaliisal qalbi lan fa doo min hawli waaye nag fekk na yonent bi nekk koo xamante ni moom xol bi dafa nooy du topp kenn dara yàlla ne ko kon foofu anhum jéggal leen wastaghfir lahum da nga mu kii leen yàlla sàkku yàlla mu baa leen buñ muccee ci yonent bi mucc ci yàlla kay kon jeex léegi nag yow mi toog nekk kilifa kay nga ne nag nga wax aaya bi yëpp waaye taxaw rek nag gëmmal dóor
bu gëmee dóor mu dal sa kaw de wala waaw du dëgg léegi moo tax bi loolu amee yàlla ne ko nag wooteel da ngay da boobu lii amatee da ngay woote jolog da ngay woote jolog wasaawirhum fil amri la ko wax na nga diisoo wante ak ñoom woote jolog bu ngeen waxtaanee ba dëppoo ci kàddu fi saa xasamta boo dogoo ci dara fa tawakkal xala lay bàyyil sa bopp yàlla ndax la ngeen dogu du sa mbiru yàlla la loolu mooy aaye waaye yow nga nekk borom xam-xam ba pare toog ñu invité la lii moo tax suñu mandat bañ ko lii ma wax nii moo tax suñu mandat bañ ko ndax yaa ngi réeral keneen ki xamul lan mooy business am te day foog ne da nga war a gëm rek dóor du dëgg moo tax mu ne laa yajlisan na majlisan xat yajlibu xaqibatul wisri wala yuraqab si daraaj ma naw nee na laa yajlisan na bul jékki yow borom xam-xam bi majlisan ci jotaay boo xam ne xat yajlibu dafay béjj xaqibatul wisri jeexantelu bàkkaar wala yuraqab bul ko xamee sax bul xamee di dem ci place boo xam ne fii boo fa demee bàkkaar nga fay jële ndax buur ku toog ak moom danga ko jey nim yaa ngi yaakaar ci moom dara kenn rek laa gis du toog ak buur di ko jey mooy Serigne Bassirou du toog ak buur jey ko mu lu mu xam na laay wax doo ko téye da ko estati naan lii la sëñ bi wax ko la nga boo toogee moom loo mën a wax boo paree mu dëkk la sa loxo yi nga jàngale loolu nag mooy mandu ndax yow da nga boole njaboote ñëpp da nga njaboote ñi jiitu njaboote ñi jiituwul du dëgg su boobaa boo faree benn waale gi rek nit ñi dañ lay xeet moo tax kilifa da nga war a tëddee ñaaxaanaay ci ñëpp waroo ànd ak kii waroo ànd ak kenn buñ naan la waxal bala ngay wax nga xool li nga war a wax lan la boo waxee lan lay jur waaye boo ne dóoral nit ñi dóor nit ñi ñii da faatu ñii da dee loolu amul njëriñ kilifa warta waxee noonu du dëgg mu ne nag mu ne indi tuliya bi max daril fal yaqum lillahi bi irsaadi laa bi niham loolu siré laa yoman ndaw waxees hum bi taskirin laa bi maalin wala tuwaafiqu nafsahu bil haali mu ne bu fekkee yàlla daf la nattu nag bi max darin ci jotaay ba ñu ne la ah yow kat yow borom xam-xam jotaay bi yow lañ ko tuddee yow lañ ko payne yow lañ tuddee jotaay bi kat mënoo ñàkk teew mu ne bu fekkee yàlla loolu la nattee loolu la nattoo mu ne fal yaqum na nga taxawee nag lillaahi ngir yàlla taxawal rek wax li yàlla ngir yàlla bi irsaadin ci jubal la ngay wax teg alquran ak xam-xam waaye laa bi nihaam bu ko teg ci xiwal gooy yaakaar buur bi jox la sañu man daw ñun lay waxal si jamono jii ni fi mu ne moo tax téere bi nit ñi dañ ko war a xam fi mu ne nag soo ko tasaaree nit ñi naan lii lay wax laa lay wax mais man waxu suñu man daw lay nett li de waaw ba mu koy wax boobu jamono bii ñëwagul yaa ngi dégg mu ne bu la yàlla nattoo ne leen nag yow nag fii mënoo fee ñàkk ñëw invité nañ la fi ñëwal toog ah boo ñëwee taxaw na nga wax rek te yàlla tax wax joo xam ne da nga ko jubal teg ko ci alquran ak hadis waaye nag bul wax ngir xiwal boo xam ne nii moom nga fay jëlee te loolu moo ci xëpp dangay wax ngir xiwal guñ la ci war a jox wala nga tey séentu dara tax ngay wax ngir bëgg lu neex nit te boo fa jógee koo gaañ sa bopp moo tax invitation wala yu demee noonu sa yaman ndaw di wax ne borom xam-xam bi bu mu fa teew ndax day wàññi dara jàmm dégg nga mu ne comme nattu nañ la fa nag ne la yow lañ ko tuddee wax xes ku na nga waar jotaay ba bi taskirin ci fàttali leen yàlla fàttali leen wax yàlla ne leen yàlla kat histoire yu mel nii mas nay am ci jamono yónnente bi kat am na ab xare mosoon nay am nangam ak nangam xewoon na basaa bi defoon nangam ba yónnente bi yàlla ne ko kat na nga leen jéggal kon nag yow mi nga xam ne yow yaay kilifa gi na nga jéggale xam nga loolu boo ko waxee ci alxuraan bu ko sukkandiku mu ne kon nag leen waar bi taskirin ci fàttali leen wax yàlla waaye laa bi maalin bu leen waar ngir xalal joo xam ne dañ la koy jox te walaatu waafiqu bu dëppaleeg tam nafsuhu jëmmi jotaay ba bil xaalin ci mbir moom la nga xam ne yaa ngi fa yaakaar jëmmi jotaay ba bu ko dëppaleeg yow li nga xam ne nii moom mooy mbir moom fa yaakaar mooy xalal jam fa yaakaar yow yaa ngi fa yaakaar xalal rek tax nga bëgg jël wax ji dëppale ko ak jotaay ba dina fa nga koy teg ci kaw alquran ba pare jël ay yàlla yi di ko yàq suñu man daw leen loolu borom xam-xam bul def loolu ndax loolu daf lay xeeblu du dëgg moo tax mu ne walaatu waafiqu bul dëppale dégg nga nafsuhu jëmmi jotaay ba fil xaali ci mbir mi dégg
bu jël mbir mi di ko dëppalee jëfi jotaay bi ngir bëgg cee am dara ndax xam nga ne su ma waxee nii daal sama poche dana fees waaye su ma waxee nii kat dañ ma mere borom xam-xam du wax loolu borom xam-xam day wax te yàlla rek tax du dëgg lii yëpp jàngale si yu man ndaw mu ne ilaa bu lii mën taxam li ma wax nii bu mën taxam ah nga xam ne yow mënoo taxaw wax te yàlla rek tax ah Fra Bourda mënta ñàkk nag minal asamin ci nga am fa ay bàkkaar yu bëri sax yàlla moo dégg nga de mu ne wa in tukaabit donte da ngay jànkuwante sax xaram yi dawloo xaram ndax jànkuwante dawloo xaram kay mooy nga toog naan yàlla nee na nangam ba pare di jël aay yi di ko soppi yàlla nee na nangam ba pare jël aay yi di ko soppi yaa ngi bëgg indi waxu yàlla ba pare te yaa ngi bëgg dugal dara bu boobaa yaa ngi bëgg daw jànkuwante lu xaram te lu xaram dikki la dégg nga moo tax mu ne donte sax da ngay daw jànkuwante lu xaram sax du tee da nga am bàkkaar su boobaa kon li gën mooy nga ñàkk fay teew rek comme mënooy wax dëgg ji nga ñàkk teew rek loolu sa ñoom man wax mu ne tamm oxoo wa saruul nufoosi wa talabul jaayi xaalal roxoosi mushibatul xelmi anil xulóobi li annaha jaalibatul xutóobi loolu si dalaa ñu mën na wax nee na xemem jotaay boobu noonu wala xemem alal jafay ne wala suroul nufoosi fuquleeg bakkan sa bakkan bu fuqule tax nga bëgg fa dara tax nga dem wattale bu jaay ak sàkku dara ji yóbbu la fa ila rose jëm si ngir ya fa ne maam ñi dafa ne buur baa ngi toog nga ne buur baa fa xaaral ma dem wan ko daraja bi ma xam xaaral ma dem dégg nga de soo bakkan bi fuqule na ci man daal am na ay bëgg naa ay milliards wala ay millions sëñ Omar Ndaw nee na loolu musibatul xelmi anil xulóob bi day yóbbu xam-xam boo xam dafa nekk ci xol kon booy jóg jëm ci barab dem fa rek te yàlla tax mais bul dem ne lii moo tax ma fay dem ndax kon yàlla taxutu bu fekkee daraja ba moo tax daraja baa la fa yóbbu su fekkee fu wan ngir yëfa ne sa bopp moo tax loolu moo la fa yóbbu su fekkee ne fukk bakkan bu fuqale wala xemem la fa ne moo tax kon loolu yàlla taxutu moo tax sëñ Moussa maanaam loolu boo ko defee yow borom xam-xam bi day yóbbu xam-xam bi xam ne nekk na ci sa xol bi te loolu lu mat a bàyyi xel ndax li annaha naka moom xemem jotaay boobu ak bakkan bu fuqale ak sàkku daraja jaali batul xutoo bi day xaj ci danger jëmale ko ci yow seen boobu day xaj ci danger jëmale ko ci yow kon ñàkk fay teew moo gën sëñ Omar Ndaw ne wal xaalimu xaamilu sul ifdaali taxsimu sul jalaali nee na borom xam-xam koo xam ne xaalimul xaamilun aji jëfee xam-xam la sul ifdaali kooku mooy borom nga neen kooku nag taxsimu màggal ko taxsimu sul jalaali waaye melo yii ma wax ci gannaaw ku ko xam ñu tuddee la borom xam-xam tam xeewoo ñu màggal la waaye borom xam-xam boo xam ne day jëfee xam-xamam nga xam ne du fu ko neex dem du lu ko neex wax du wax luy sànq nit ñi sëñ Omar Ndaw nee na kooku màggal ko màggal yàlla subhanahu wa taala du dëgg borom xam-xam boo xam ne téye na boppam li mu war a wax laay wax li mu war a def lay def fi mu war a dem lay dem fi mu war a dugg lay dugg du dem ci ay foo xam ne bi ñu ko wooyee du fa wax dëgg sëñ Omar Ndaw nee na kooku màggal ko màggal yàlla subhanahu wa taala waaye nag ku melut noonu màggal ko màggal seetaan la rek mooy beneen version bi du dëgg mu ne min si yaamil xaalimi an yëkkoonaa yax di fa dëxroo an yusoona sëñ Omar Ndaw li muy wax ni méngoog jamono sax dafa ëpp sëñ Omar Ndaw mënuñ koo fay ci benn côté mu ne min si yaamil xaalimi bokk na ci jikkoy borom xam-xam an yëkkoonaa mu nekk yaxrifu da xam dëxroo jamono wa an yusoona te mu ñonge si nee na borom xam-xam dafa war a doo koo xam ne dafay xam jamonoom ba pare nag ñonge sa nag di wutu lu bari waaye léegi borom xam-xam yu bari dañ foog ne xam seen jamono mooy nga dugg ci loo xam ne lu lay nit ñi di xasee la nga dugg ci loo xam ne ku la ci dégg xeeb la nga dugg ci loo xam ne ku la ci dégg du la naw nga dugg foo xam ne ku la fa fekk du la naw ñoom dañuy jàpp ne loolu mooy yeewu mooy xam aduna mooy xam lu ne waaye fekk loolu mooy yeewu xadi ndax dañ leen di nax rek di leen dugal ci loo xamante ni du dara du dëgg léegi nag bu la yàlla dimbalee nga xam xam-xam nekk koo xam ne xam nga sa jamono xam jamono bi ni mu tëddee xam nit ñi li ñu capable xam ne lii kat kii kat li ma bëgg def loolu nii su ma ko defee yeddil mën na may topp li ma bëgg def nii su ma ko defee nit ñi mën nañ may wax dara nga bàyyi loolu ba mu jëm takk
loolu mooy xam sa jamono mais nag yow faale woo ci dara di def lu la neex di dugg fu la neex di ooyee sa bopp borom xam-xam Seydi El Hadji Malick Ndao nee na kooku foog na ne xam na jamono waa xamul jamono te itam ñu ngi wut ci jamono waaye ab borom xam-xam bu ñëwee ci jamono mooy koo xam ne dégg nga de borom jikkoy borom xam-xam mooy mu nekk koo xam ne day xam jamonoom ba pare ñoŋi si waaw bañ di dugg ci loo xamante ni du koy indil yeneen kii la mu ne wasaaka fi suufi Muusa fi suufi Ibrahima wa qadisan malika rahima nee na li ma wax nii yëpp nag boo demee ci téere maam Ibrahima ba muy Injiil da nga ko fa fekk waaw si yamandoo moo wax loolu waaw mu mottalee bayit bi nag wa qadisan malika rahima wa qadisan yàlla nga seetal al malika buur bi rahima kay aji jërëm mu ne wa mutqinan li saxlihi wa mumsikan lisaana oo li kay yutti u malika nee na wa mutqinan mu ne wa mutqinan mbir moom muy ay xarañeetam li saxlihi ci mbiram borom xam-xam dafa war a xarañee mbiram buñ ko wax dara rek mu jóg jël ci si soo dafa war a toog seetantal ba bu waxee ñu ne ah kii kat waxi kilifa la wax waaye ñu ne yaa borom xam-xam bi rek jox nañ la parole wax rek yow nga wax lu la neex ñii nga gaañ ñii nga lor ñii di lu métti lu loolu borom xam-xam bi defee noonu boo waxee ñëpp ñoo war a gis seen bopp ci wax xam ne wax ji wax yu jëriñ la waxi kilifa dégg mu ne kon da nga war a xarañee sa jamono wa mum si kan bi moo nga muy aji njottam lisaanu woo làmmañam mu téer làmmañam ba du dugg ci yenn wax yi li koy yuti lim ngir mu mën a topp ma li koy yàlla subhaanahu wa taala waaw su fekkee ngëm nga sa làmmañ te yonti moo wax ne man sàkkata na jaa ku noppi da nga mucc kon ku wax nooy def bu yonti bi ne ku noppi da nga mucc kon waxkat mooy def waaw waxkat dangay wax bu suux dugg ci loo xam ne bu subaa nga weddi wax wala nga bu subaa nga wax leneen loo xam ne dana xam ne yow mi la nga doon wax démb kon gëmoo bu la moo tax borom xam-xam dafa war a xarañee mbiram ba pare téye làmmiñam ngir mën a topp yàlla subhaanahu wa taala waaye nag wax rek ndax mu ne wa min huyubi kasratul kalaam is lisaanu musbahul dirqam nee na mbir mi bokk na ci xëyam yi bëri wax da maranaani rek fuñ la xoo nga dem luñ la waxloo nga wax te doo wax lu xaw yoon suñu maanaam nee na yooyu xëyib la ci borom xam-xam bëri wax luñ la waxloo rek nga wax fuñ la dugal nga dugg fa fuñ la xoo nga dikk borom xam-xam war a mel noonu lu muy wax daf ko war a xam xarañee ko xam lan la war a def ndax làmmeñ dañ koy niroo xalaw si gaynde làmmeñ day niroo xalaw si gaynde lu mu gis rek dafay ko lu mu war a lekk waaw mu ne alayka bi sumti maal afkaari fil xalqi min maxrifatil jabaari mu ne alayka na nga taxoo yow borom xam-xam bi na nga taxoo bi sumtin ci noppi maal afkaari ànd ak xalaat min xalqin ci aji bi fi xalqin ci aji bi loolu boo ko defee na nga xam ne min maxrifatil jabaari bokk na ci li xamal jàmm bi yàlla nga taxoo noppi waxuñ noppi koo xam ne fa ngay noppi rek doo wax waaye ngay wax loo war a wax di def loo war a def boole ko di xalaat yàlla mi xam ni moo bindi ak lim bindi di xool asamaan si asamaan si de lu ko yàlla defaree nii suuf si lu ko yàlla lalee lan moo tax suuf si lu ko faree suuf li tax tabax yi taxaw ci kaw suuf si te suuf si membre kàttan goo ki ko téye kan la loolu doomu aadama bi dafa war di xalaat loolu boo koy xalaat dégg nga dana tax nga xam yàlla subhanahu wa taala muqtarisan min kulli man yaxrifahu maqaafatan min durri man yuslifahu mu ne muqtarisan mi aji wëttineku nag min kulli man ci képp koo xam ne yaxrifahu dana xam yàlla képp koo xam ne xam na yàlla yow na nga ko wëttinekul ku xam yàlla lu tax maqaafatan ngir ragal min durri man ci loru ka nga xam ne yuslifahu dana jege yàlla ki nga xam ne xam na yàlla suñu mandaw ne na nga ko ragal ngir ragal kam jege ngir ragal loro ka xam ne jege na ko te mooy yàlla subhanahu wa taala mais léegi nit ñi ragalatuñ nitu yàlla yi da ngay toog di dégg kuy jël ay daggi saaga di ko saaga ay wali yu laay di dagg ay saaga di ko jëmale si ñoom da gis ko ubbi seeni YouTube boo xam ne dara taxul lu saaga sëriñ ci rek moo tax dem bañ naan sëriñ amatul ci réew bi te sëriñ yaa ngi fi sëriñ yi ñu ngi fi ñu ngi def li ñu war a def
seen diggante ak seen borom mais nag am na loo xam ne duñ leen ci dugal am na loo xam ne boo leen ci bëgg a dugal yow yaa leen bëgg a tooñ du la ñoom ñu ngi toog seen siyaada yi teel seen kurus da ñaanal ñëpp a jàmm mënuñoo féetee fii mënuñoo féetee fële ndax ñëpp seen njaboot lañ léegi nag yow loolu bu mu tax nga téye sëriñ si di saaga sëriñ si bu àndee ak yow bu defee li nga bëgg yow sëriñ bi bu defee li nga bëgg ànd ak yow ci li nga bëgg beneen côté bi ñoom saaga bu àndee côté bële yow nga saaga kon moom nan la war a def noppi da déglu rek da ñaan yàlla loolu la war a def kon nañ bàyyi sëriñ si ñuy téye di saaga di leen wax lu duwul noonu sa ñoom Ndaw nee na nañ ragal sëriñ si ngir ragal yàlla ngir ragal loroog yàlla lu mat a watul da nga cee ne nag da ci xam xaalis da foog ne loolu du wéy mukk te fekk li nekk sa kanam yow xamul lan la sax te sëriñ lu mat a ragal dégg nga mu ne laa taxlu kanna bi imtidaa i naasi bi sannihim wa anta xayru naasi laa taxlu kanna laa taxlu kanna laa taxlu kanna dégg nga mu ne laa taxlu kanna bu mu la xalaat mukk bi imtidaa i naasi si taggu nit ñi bi sannihim ci seen jorto ba tax yow wa anta yow nga ne xayru naasi doo nit sa ñoom Ndaw nee na yow borom xam-xam bi bul toog di tëlu taggu nit ñi si yow ñu naan la yaay borom may gi yaa man lii yaa man laa yaa doonu sa baay yaa doonu sa maam yaa xam lii yaa xam laa tax yow ngay fëggatal naa man duuma nit yaa ngi dégg mu ne tagg yi lay nit ñi di tagg naan la yaa tollu fii yaa tollu fële yaa xam lii yaa xam lale yow kay ñëpp yaa leen raw mu ne loolu bu mu la yóbbu mukk ba naan man duuma nit te nit ñi loolu dañ koy def dañuy téye ni dala jay rek boo dee ku yomb naa ko rek fëgg sa dënd te boo demee bu sa néeg dëkk dugg toog pour téye ku toog sa lal ba da nga xam ne yaay ñëpp a xem mu ne tasdiquhum bi xayri amri waaqiyan ka afsahel xalaaqe fi bulaqaayi fi balaaqee mu ne tasdiquhum seen ak dëggal bi xayri amrin ci duur mbir moo xam ne waaqiyan aji tàbbi la ci yow sa ñoom Ndaw nee na boo ca waxee man duuma nit mu ne ka afsahel xalaaqe mu ngi mel ne gën say ñaaw ci xalaku fi balaaqee ci àndi bànd gi maanaam loolu kenn bëggut ko dem ba ci xàll dajeeg ay tili ñu jàpp la rey wala dajeeg ay gaynde ñu rey la nga dee gu ñaaw ko kenn bëggut ko léegi nag nee na nit ñi naan la yow yaa tollu fii yaa tollu fële di dëggal mbir moo xam ne nekkut ci yow nga nangu ko naan duuma nit nee na foofu lay yóbbu jàng da ngay dem ba xalu ko dégg nga mu ne tasdiquhum fartan bi amri raasixin mu maasilu suqooti mina zawaali nee na tasdiquhum seen dëggal nag fardan ci xëppal bi amrin ci mbir moo xam ne raasixin aji sax la sa ñoom Ndaw nee na loolu mu maasilu suqooti mooy misaalam rot moo xam ne mu ngi jëlee ko mina zawaali ci ñu wax tenu doy mu ne nit ñi di wax ci yow maqaam moo xam ne mu ngi ci yow nga xam ne maqaam mu ngi ci yow ba pare ñu xëppal ca nga nangu ko yow wëli yu nga jaamukatu yàlla nga wëli yu nga lab daal nga ñaan la yow koy xutbu samaan nga yow koy léegi nga doo yónnente tàngaraa man kay duuma nit sa ñoom Ndaw nee na loolu mu ngi mel ni koo xamante ni dañ ko xaj ba ca kaw njoloo tenu ko gi mu ndëpteelu daanu xàll loolu yéen na de moo tax borom xam-xam dafa am war am loo comporté woo mu ne wa jasbuka naasu ila wilayatin laa yudxilannaka hawdun min al qawaayati hawdun fil qawaayati mu ne wa jasbuka sa ñoddi annaasu nit ñi ila wilayati jëmalal ci wilaya ñoddi gi lay nit ñi di ñoddi naa la yow borom wilaya nga yow kay yaa doonu sa baay yaa doonu sa maam yow kay yaa lépp yaay lépp suñu ma ne laa yudxilannaka bu mu la dugal mukk bu mu la dugal hawdun mukk min al qawaayati ci bew te loolu mu ngay xam dangay toog nit ñi ñu lay jey boo jógee ñu ne moom de fan nangu jeyal boo ko jeyee daal rek lu mu bëgg lu mu xam ne dana la ko wax loolu mu ngay am moo tax mu ne nag nit ñi naa la dala ñoddi di la jëmale ci wilaaya naa la yow xutbu nga yow wëliyu nga yow labdaan nga yow kay ci awtaadi nga bokk mu ne loolu bu mu la dugal mukk nga naan man dégg nga de nangam la duuma nit dégg nga mu ne wasarfu kal jiilu ilal xerfaani
laa yuxrijannaka minal insaani xam naa yëpp nag boobu duñ ko mën a kii ndax muy bëgg gudd wala dégg nga mu ne wasafu ko sa soppat aljiilu masga ilal xerfaani jëmmale la ci xam yàlla mu ne laa yuxrijannaka bu mu la génnee mukk minal insaani ci nit maanaam maas gi nga doon xàndat yaa moom yéen doon ànd di dem fu ne di def lu ne di dugg fu ne nga xëy bàyyi loolu yëpp di dem si jàkk jékki génn di téye kurus di wér di nekk ci yeneen maas gi naan suñu waa ji de moom temps yi moom jàmmkatu yàlla kii kay moom temps yi moom mbiram moom moo jaaxal na moom daal moom fu bura bura soppeeku ma daal kilo fa ne am lu mu siigar maas gu na léegi bu ñëwee ci yow di la wax loolu naa ne yow ka léegi xegg nga ci yàlla yow daal kurus gi si yaara bi wér dëw rek mu ne loolu bu tax nga ne man génn naa ci nit ñi fi mu ne ëpp naa nit voilà mu nag nga ne man génn naa ci nit ñi fi ne duutuma ni leneen laa te nit lañ nga doon di sañu ma ndaw jàngale yu am solo lay jàngale si téere bi mu ne wa wasfukal ixwaanu bi taaxatin laa yabluqannaka ilal bidaati mu ne wa wasfuka sa melal al ixwaanu mbokk yi bi taaxatin ci topp yàlla mbokk yi naan moom day jàmmkatu yàlla demkatu jàkk la moom kat moom yàlla xam na lu mu ko may mu ne loolu de laa yabluqannaka bu mu la jotalee mukk ilal bidaati jëmal la ci bidaa ñun la yow jaamukatu yàlla nga defkatu lu baax nga demkatu jàkk nga tax nga commencé julli nag da jublu xamul nangu jeyee rek la ñoo la yow jaamukatu yàlla nga kii kat yàlla may na ko mbokk yi naan moom kay léegi moom jaamukatu yàlla tax yow nga ne man nag fu mu ne suma julli loolu mu xenu penku sañu man daw nee na loolu pour mu la jotal mukk ngay dem jëm ci biddaa loo xam ne biddaa di julli di indi feneen wala di def leneen loo xam ne dëppoo ak sunna mu ne wa wasfuka xaafoona bi irfaadi laa yafahannaka ilal fasaadi mu ne wa wasfuka sa melal alxaafoona waaye xaaraan yi bi irfaadin ci may gi leen na may sa ñëw man ndaw nee na laa yafahannaka bu mu la puus mukk ilal fasaadi jëmale la ci yàq nit ñi ñëw ci yow di la ñaan si di wut si dara boo demee nag diw kat ku baax la koo jàmmatal mën a xool diw baax na de tax nga jël xalaat yi nga xam ne da ko jox suñu wax ne bul def loolu de waaw suñu man doo nee na loolu bu mu la pour si yàq mukk nee na ñi nga xam ne ñu ñëw di xaaraan si naan la may ma ñu lay waxtaanee diw koy ku baax la moom ngay joxe kan la tax la nga xam ne yow nga jox ko booy jeex ñu romb la ko woy seeti keneen moo tax mu ne laa yefaan naka bu mu la jëñ mukk ilal fasaadi jëm ci yàq waaw bu mu la jëñ nga commencé nekk di yàq di jël sa alal di ko tasaare di ko dugal foo xam ne nii du noonu mu ne wa wasfukal xawmu bi majjil mulki laa yaslimannaka li saril hulki xam nga loolu it dëppoo si suñu jamono jii ñu toll mu ne wa wasfuka san melal al xawmu nit ñi bi majjil mulki ci tedd ak nguur sañu ma ndaw nee na laa yaslimannaka bu mu la jébbal mukk bi saril hulki ci xay yi xalake nga jàpp nit ñi da xay loolu la wax di suñu man moo ko wax li may wax ni suñu man moo ko wax moo ne ñun la yow sa nguur gi baax na yow liggéeykat nga foo nga dëkk bi yëpp tali nga dëkk bi yëpp defal nga lépp yow kay li nga sa nguur gi li ci xam ko ci beneen nguur suñu man ne bu tax nga jàpp nit ñi di tëj ci kosi yeegara yi moo ko wax li may wax ni moo ko suñu man na wax waaw loolu la wax sa nguur gi tedd na dëkk bi rafet na nit ñi xam ne liggéey dund bi wàññeeku nii naa ne la nit ñi taggal ba pare mu ne bu mu tax nag nga jël nit ñi di leen jàpp di leen xalaat loolu mooy jamono ji ñu ne rek waaye yow dégg nga mu ne wallaa si man mahabbatul axyaari sawil xawaariqi maal anwaari mu ne kon yow borom xam-xam bi na nga taxoo bëgg ñi nga xam ne ñooy axyaar yi tànnee fi yàlla yi na nga taxoo bëgg leen ñi nga xam ne borom yi xaat baax lañ ànd ak ay leer rawatina ñi nga xam ne na aqwaasin fadlan anil aqwaasin wal aqtaabin fadlan anil saidin wal aqsaabi fadlan rawatina nag anil aqwaasin ci aqwaasi mooy xawsu yi wal aqtaabin ak xutbu yi fadlan rawatina an sayidin ci sang yi nga xam ni da nga ne sil aqsaab yi borom yi kuréel mooy ñi nga xam ne ñu ngi defar ay tariqa ku mel ne Sëñ Tuubaa ku mel ne Sëñ Aliou Mandaw ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi am ay tariqa mu ne ñuñ tam na nga bokk fi nga xam ne leen di bëgg yow mi xam ne yaay borom xam-xam ne wa saayiril afraadi ak mboolem benn ñi nga xam ne dañoo benn lañ ci xel wi la sëñ Omar dañ di wax
waxoon dañuy rëbbi min afraadi ummati ahli xilaafaati ñun duñ bëri ay yu néew la ñuy doon benn benn rek la ñuy doon ci xeet bi mu ne ñun tam nañ leen bëgg wal abdaali ak labdaali mooy bi nga xam ne sëriñ Basiir ba mu koy doo boobu ndaw la léegi nag ñu ko xamoon bu njëkk ne xamuñ léegi fan la placé ko bam de ndaw labdaal la lu wóoru xawma léegi doom tati góor war na weesu lañ na sero mu ne wa xayrihim ak ñeneen ñoo xam ne tam duwuñ labdaali duwuñ lafraadi ñun tam nañ leen bëgg xurin ñi nga xam ne ay sangaleñ sawit axwaali ñay bëri mu mu ne fatlan rawatina nag anil mujtahidiina ci mujtahidiina yi al kumali ñay ponkal ka malikin ku demee ni imaamu malik wa saafin ak ku demee ni imaamu saafi al afdali kada aji mam wal ahmad ak ku demee ahmad al arwaxe kada aji sàmm wa nuxumaan ak ku demee ni ki abu anifata wa saayri axyaari ak mboolem ñi xam ne ñu baax lañ minal asmaani si jamono yi ñooñu ñëpp na nga taxoo bëgg leen fii asmaani ci jamono yi bëri de ñoo xaw a kii dégg mu ne inkaaru haynu alaake waqna wa hubbuhum aynul wilayati mina mun naa suñu man naw nee na nga taxoo bëgg mujtahidiin yi mujtahidiin yi mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo fekk alquran ak hadis kenn dajalewu ko ñu jël ko génnee ci fekk génnee ci lépp loo xam ne nit ñi duñ mën a jaamoo yàlla suñu man naw mu ne ñun ñu leen bëgg mooy ñu mel ni Malik ak ñu mel ni Saafi ak ñu mel ni Ahmad ibnu Anban ak ñu mel ni Abu Hanifa mooy Nu'man ñooñu nañ giir yooyu mooy giir yi gën a mag ci giir yi léegi mun nag ñooñu nañ taxoo bëgg leen ndax ñoom ñoo dimbale diine bu mu dëgër te ñooy mën a inkaarahum weddi leen xaynul xalaaki mooy jëmmi xalkane wal xanaa ak jëmmi toroxtaane wa hubbuhum bëgg leen xaynul wilaayati mooy jëmmi wilaaya wal mun naa ak mbëgg waaw mu ne la nag pour mu misaal la bëgg leen ak weddi leen nan la mel mu am xisa boo xam ne xam naa foofu lañ koy tëjee mu ne wax tabiran min munkëril nuxmaan summa la si saaramaal jilaani mu ne wax tabiran na nga xalaat science min munkëril nuxmaan ci ka weddi woon Abu Hanifa summa la si topp ña nga xam ne saara doxoon nañ mahal jilaani ana Abdul Qaadir Jilaani sa xalaat na dem ci ñooñ nga xam ne ñuy dund ñu war a weddi Abdul Qaadir Jilaani dafa jógee koo Bagdad ànd ak ñaari nit kenn ki mu ngi tudd Abu Saxe kenn ki tudd Ibnu Saqaw ñu ne dañuy dem siyaare ji benn waliyu bu nekk Madinatu Munawwara biñ jógee jëm ci yoon wi ba si yoon ñu ne ñun nag lan lañ war a yóbbaale biñ demee dañoo wax waliyu bi kenn ki ne Abu Saxe ne man de su ma demee yàlla may na ma xam-xam boo xam ne danaa ko laaj ba mu wete Ibnu Saqaw ne ko man de xam-xam bi ma yàlla may danaa ko laaj ba dana dem wuti téere di xool li ma ko laaj ndax du ko xam Abdul Qaadir Jilaani ne leen man de damay dem siyaara ji ko rek te yàlla tax déglul bu baax li may wax ci koo xam ne dafay weddi woon lii bi nga xamee ni jóg nañ dem ba egg foofu waxtu tàkkusaan lañ fa yegg boo demee ci téere bi ñuy wax saw fawsu wa najaa danga ko fa fekk am bu demee ba egg waxtu tàkkusaan lañ fa yegg fekk mu ngay julli kilifa gañ doon seeti mu ngi tudd Muhammad Yuusufa Hayooba am daani biñ demee ba xegg bu sëlma rek jàkkaarloo ñoom ne leen salaamaaleykum ñu ne ko maaleykum salaam mu ne ko yow joxoñ ki nga xam ne mooy Abu Saxe ne ko boo jógee ko fii dëkk ba nga jëm buur ba fa ne dana la fal nga nekk xaadi te yonent bi ñett la wax ci xaadi nee na xaadi benn danga xam xàtte mën a xàtte te doo xàtte dëgg beneen ba danga ñàkk xam xàtte ñu xàtte loola beneen ba mooy danga xam xàtte mën a xàtte dëgg mu ne ko yow nag yàlla dana la nattu ba boo demee dañ la nekk di la nger di la dugal ci lu dugul loolu ba boo dee dugg safara loolu la wax ki xam ne mooy Abu Saxe waaw léegi mu wax ki xam ne moom mooy Ibnu Saqaw ne ko yow Ibnu Saqaw ci kiifeer ngay dee yow
ñaar ña taxawoon ne dañuy dem laaj ko ba mu wedem kenn ku nekk jox la sa bopp kële mu ne ko yow ci kéeféer ngay dee bés boo demee buur ba dana la fal lam lay fal ca ngay kéeféer boo dee yàlla du ko la sax mu wax Abdul Xaadir Jeylaani ne ko yow nag moom mi nga xam ne da doon dem ne ko dawu siyaar ji rek te yàlla tax mu ne ko yow gis naa ci yow mboolem maqaam moo xam ne waliwu doona ci toog gis naa yow Abdul Xaadir Jeylaani nga toog ci ñoom ñëpp ñu jóg tàqale koo sëriñ ba dem biñ demee dañ jaari Rome Ibnu Saqa ak kii Abu Sahed Rome lañ jaari ci Italie la yàgg Rome fu mu ne Italie la rek fa lañ jaari bañ demee boobu buur moo fa ne buur bi jël Abu Sahed def ko xaadi mu nekk àttukatu dëkk ba du xàtte dëkk mu heure bi ko yëte procès mu xàtte lu ko neex rek nit ñi di ko nger di ko jox alal muy def lu ko neex ba dee dikk mu dee dugg safar kon kooku troqaan ñëw na Ibnu Saxaaw buur bi far ko ministre de yi nekk ci dem ci réew yi dikki nu mu tudd ça fait étranger ah mu fal ko loolu bi mu ko falee muy dem ci réew yi di dikki ba sa kanam mu ne dafa nopp doomu buur bi ne nañ ko may mu takk ko ah ñu ne ko yow jullit nga te kii yéeféer la te duñ la ko may te murtatoo moom mu jaral ko mu murtat génn ci diine islam ñu may ko daw si mu commencé nekk ak moom ab diir yaram bi commencé génne ay picc di xasen ndaw si commencé koy seexlu baa ñu ne ko fu amee feebaru kosa yi du jege sama doom ñu génnee ko kër ga mu topp mbedd yi di wax di topp lekk yi sànni ci mbedd yi mu téye ko di ko lekkaat pour wala witti wëli yu ni mel mu tasee benn waa joo xam ne ku ko xamoon la mu ngi ci mbedd yi sol mbubb yaram waa ngi def ay picc mu ne ko ak kii lu Ibnu Saxaaw mu ne ko aha kay mu ne ko ay yow sa xam-xam bu réer bi fii nga mujj mu ne ko xam-xam ba desewu ma sa dara rubuma yow du la si ne këfaroo wala kaana muslimin lii rek laa dese si la ma xamoon yëpp Abdul Xaadir Jeylaani yàlla dimbale ko mu dem ñu def ko imam muy jiite benn jàkk ba mu sol ma timis rek yaram bi commencé tàng leer commencé koy dugg mu jóg xam nga fat wu lakk bar bu la duggee boo bu la commencé dugg boo nekkee ci biir ñi da ngay foog ni li ngay yëg ak li ngay gis ñu ngi koy gis sa yobal ndaw ba mu ko dalee jaamal mu commencé affaire di ko dikkal dafa commencé di làqatu di toog si koñ yi bu jigi yàlla ne ko lii ngay gis ñi nga nekk gisuñ ko si la doo ko dal moom itam looloo ko dal bi ko mbir mi commencé dikkal la yaram wi di tàng gannaaw bu mu sëlmalee timis dafa jóg dem ci xàll ba jël salaatu xaalanda bi di ko siikal salaatu boobu wax nañ ne salaatu fatiha ndax salaatu fatiha borom xam-xam yi nga xam ne dañuy aju si tasawuf dañuy wax ne dafa am juróom benn téeméeri tëggin yu ne benn tëggin la ci jël da ko siikal bi mu ko siigalee ab diir yonent bi feeñu ne ko yow Abdul Xaadir Jeylaani man la sa maam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko su ma la fekkaatee fii nga ne danaa la boole ci akaabir awliyaa yi Abdul Xaadir Jeylaani ne comme si yonent bi wax na ko loolu moom tam dootu fa jóg heure bu fa jógee rek dafay dem xeesal jàpp ñëw toogaat mu ne fa fukki weer ak ñaar ba bu set muy siigal salaatu faatiha sabaan wa masaan juróom-benn téeméer yoon fukki weer ak ñaar yonent bi saa seen feeñuwaat boole ko ci akaabir awliyaa yi fi mu toog la jàkkaarloog Kaabatul Musaaf bu tàllalee loxo bi mu hegg ca Faatu Lahem bu taxawee fii mu hegg Faatu Lahem yonent bi sax ko laan koy sax xamal ko laan koy xamal xam nga kon yàlla dimbali na ko ngir lam jogoon ne day dem ziyaare ji wali yu te yàlla rek a tax kon boo jógee jëm ci nitu yàlla yow jogal dem ci moom te yàlla rek a tax waaye bul dem ngir wéddi ko wala jëm koy laaj lu xam ndax ña ko doon def gis nga fa leen fu mu leen mujjee kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ leen doon bëgg a waxtaanal ay lii nag daf di téere boo xam ne xam-xam lay wax dundinu doomu aadama dundinu borom xam-xam bi nit ki nan la war a dundee ak nan la war a def c'est que sëñ bi dam ñu dimbale ndax lii nii yëpp wax la boo xam ne dafa méngoo ak jamono ñu ngi sant di gërëm bu baax di rafetlu jotaay bi di kontaan bu baax di tëjee rek ci suñu waa ji nga xam ne daf di kenn ci jamono
mu da koo xam ne ñun ñëpp war ñuy fexe mën a xam tundoo kan la ci yàlla ndax li ko yàlla may néew na wëli yu boo xam ne mu ngi dund si jamono yàlla may ko ndax Seydi Alaaji Mandaw rek la yàlla may nga nekk xutbu xam doom mu nekk xutbu loolu bu fekkee xam ne it bëriwul waaye moom yàlla may na ko moom ci may goo xam ne gu wér la baayam de xutbu la moom xutbu defañ ko def xaas Ismaïla kuñ gërëm la ni moom Modou Basiro wallaay gën a wóolu ko dee dugeere rayal jikkoom ndax nga xam koy Modou Basiro baayam de xutbu la moom xutbu defañ ko def xaas Ismaïla kuñ gërëm la ni moom Modou Basiro dëgg la Basiro la gën a wóolu ko dee dugeere rayal jikkoom ndax nga xam koy Modou Basiro jëgaani wut fenn xam ngeen ko ibnu xutbu ndaw buutu yónneen xaar na suuf si Modou Basiro gën a wóoloo ko dee dugeere rayal jikkoom ndax nga xam koy Modou Basiro maanaam ku wét la ci jamonoom ci dundinam ak ci jaamu yàllam ku wét la ci jamonoom ci dundinam ak ay mbokkam waaye ku wét la ci jamonoom ci dundinam ak ay mbokki jullitam ndax moom jàppul ne ñim jur rek ñooy doomam ñëpp njabootam lañ yaakaar naa ku dégg jullit weeru koor wi ni mu waxtaanee war nga xam ne mooy njabootu ñëpp te amatul lu muy sentir ci àdduna wala lu muy sentir ci nit day wax rek te yàlla tax kooku nag ku ko am war nga xam ki nga am kan la nga fonk ko yëkkati ko màggal ko teg ko ci fulla ndax sëriñ dañ koy màggal ci fulla foo toog wane ne diw mooy sama sëriñ taalibe du nëbb ak taalibeem ci sëriñam taalibe fu mu toog dafa war a feeñal ne diw mooy sama sëriñ su boobaa la lay nit ñi di naw waaye su fekkee ne boo toogee nit ñi bu ñëw tudd seen sëriñ yow doo ñëwee tudd sa sëriñ kon yow am na foo xam ne tegoo fa sa sëriñ waaye nag boo koy tudd it na nga ko tudd ci kanam koo xam ne sopp na sa sëriñ wala boo waxee mu ne est-ce que bañ koy tudd ci kanam koo xam ne boo waxee la nga yow mu wéddi ko loolu si ñëwoon naa wax booy tudd sa sëriñ tudd ko ci kanam koo xam ne soo ko tuddee ci kanamam mu ne coy est-ce que waaye boo ko tudd ci kanam koo xam ne boo ko tuddee mu ne cëm su boobaa yaa ngi doyadal sa sëriñ kon ñu xam liñ am lan la ñu téye ko suñ junne loxo xam nañ koo xam ne képp kum bëgg ci yow yàlla dana bëgg ci yow te loolu benn sikki new si xam nañ koo xam ne kum bëgg ci yow yàlla dana bëgg ci yow kooku nag soo ko xamee yow yaa war a daw ngir fexe mu bëgg ci yow yaa xam nag na ngay def ba mu bëgg ci yow ndax moom ku ne xam na la nag ku toog ci ronam xam na la looy xalaat xam na ko loo bëgg a wax xam na ko moom xam na lépp ndax yàlla moo koy xamal dama am benn waay bu ma nettali ne ma dafa ñëw Daaru Salaam toog ak moom di wax te wóor na ko ne li muy wax du dëgg wóor na ko ne li muy wax du dëgg mu ne mu wax a ba pare mu ne mu reeree mu ndaw suus ne ko nii mu ne ko yow xanaa xam nga ne boo may wax lu du dëgg dafay am luy taxaw fii ne ma kii li muy wax du dëgg nee na mu wóobi ne ko sëñ bi baal ma xàq lépp lu ma la wax fii dara du ci dëgg xam naa ne mënutuma lay nëbbu mu ne ko dëgg moo baax loo ma wax bu dee dëgg daa xam dëgg la bu dul dëgg daa xam dëgg la kooku nag ku ànd ak moom sa xol bi da nga ko war a sellal ndax bu sellut moom dana xam sa xol bi sellu bu sellee dana xam ne sellal ku toog ci turam nga xam lu nekk sa xol kon kooku dañ ko téeg suñ junnee loxo fexe lépp lu mu bëgg ñu taxaw si lépp lu mu bañ ñu bokk yenn yàlla may jàmm may wërsëg may fan may sutura dàq seytaane
dàq lépp luy lor yàlla may xol bu sedd may yaram bu sedd yàlla dimbali ñu ci saayir dimbali ñu ci baati lépp lu ngeen bëgg yéen yàlla defal leen léegi neen ko bëggee lépp lu ngeen bañ yéen yàlla dàqal leen ko mu sori leen barke yonent bi barke naa yow man ndaw kontaan nañ bu baax ci jotaay bi wasalaamaaleykum wa rahmatullah ba déwén ak jàmm